salaamaaleykum ñu ngi ziar bu baax waa groupe bi sëñ Abdou Karim ñu ngi lay ziar bu baax xam naa ci discours Hassan Nasrallah bi naa ci ñëw am ci yaakaar ay jàngat yu gàtt rek xam nga discours bi ni nga xamante ni Hassan Nasrallah waxe na ko ak point yu bare bari yu mu tudd boo seetantalee dëgg rek man daanaka am na ci yu bare bare yoo xam ne bettu ma ndax li ko waral mooy xew-xew bi nga xamante ni moo am Israël muy tufaan Aqsa be àdduna bi ak occidentaux yi ñëpp dañ ci teg seen bët waaye dafa am lu leen jaaxal ci biir xew-xew bi ñoom dañuy xalaat ba léegi est-ce que Hamas war naa mën a am doole jee ñoom dañ doon sikki sàkk ci seen biir ni lii moom Iran mi ngi ci biir wala benn Hezbollah jàppale na leen wala yu mel noonu léegi looloo tax discours bi mu tënk ko daanaka ci ay étape bi ci njëkk mooy sëñ bi wax na ko yaakaar naa sëñ xarit wax na ko mooy ñi nga xamante ni faatu nañ ci mu kañ leen màggale xam ne ñu ngi seen ak yooyu leeral yu bare bari yu mu fi leeral waaye bi mu ñëwee ci wàllum li nga xamante ni mooy côté wàllu politique bi foofu am na point yu bare bari yoo xam da cee taxaw bokk na ci setal seen bopp ñoom Hezbollah setal itam Iran loolu noonu tam liñ ciy jàngate mooy discours bi préparation yi jàpp naa ni ci biir Iran mi ngi ci biir préparation discours bi mi ngi ci biir ndax loolu toujours da koy faral di wax lu bare bari bi amale bi moom yoonam nekku ci ndax ci njëkk dañ ko doon tuumaal lool te ñu tuumaal ko ci loolu mën naa indi beneen mbir maanaam mën naa doon bunt boo xam ne mën naa dem sax ba maanaam ak congu direct mën a dal ci biir Iran loolu moo tax nangu te ñoom pare guñ pour loolu dëgg donte nag am nañ doole ji yëpp waaye am na ci yu ñu nekk yoo xamante ni bis bu ñu jekkee yaakaar naa duñ xaar sax ku leen song am na ci yu ñu nekk yoo xam ne dañ ko gën a bëgg a développé loolu tax discours bi point boobu seetlu naa ci bu baax a baax muy seetal seen bopp ñoom ak Iran ak ñun ñëpp benn baat tam mu waxaat ci ñoom ci seen bopp ni dugg nañ ci guerre bi ci jamono boo xamante ni maanaam la tufaan Aqsa commencé dugg giñ ci dugg nag stratégie la boo xamante ni maanaam ba tey wax na ko mooy fexe ba nga xamante ni armée Israël duñ mën a basé wu niñ bëgg a demee dëgg comme maanaam ni mbir yi mënoon a yombee ci ñoom nga xam dañuy dem rek dañ ko jàppee sax ni dana yomb jeexal Hamas du demee noonu waaye faaw ñu teg leen benn pression boo xam ni mooy ci seen diggante ak Israël seen frontières yooyu Israël am na foo xam ne daf ko occupé dafa ay base am léegi nag muy bombardé base yooyu bombardement yu métti ba nga xamante ni Israël dafa mujj jël ay troubam yu bare indi leen foofu pour mën a def ay réponse ak di préparer xarbun chamil mooy guerre boo xam ne day bu mag lay doon nga xamante ni ñoom liñ ci engagé wu dëgg loolu tam bokk na ci beneen baat tam Hezbollah am na taxawaay boo xam ne taxawaay bi muy am nii da koy am rek ngir di signaler waaye dugg gu ci guerre bi dëgg sax doonte wax na ni dugg na ci guerre bi loolu daa am lu muy junj ak lu muy waaj li muy junj lu muy waaj kat dafa xam ni kat ñun kat ñoo ngi fi dañuy yëglu dañuy wax yëglu la ñuy def ñoo ngi fi te ñun suñu dugg ci guerre gi comme li mel ni ku jënd glace comme yow Sëñ Abdou Karim ni nga gisee dafa wax ne ñoom ñu dugg ci guerre bi mi ngi aju ci situation Israël su fekkente Israël dafa continuer ñoom laal leen directement ci seeni base ak seen suuf yooyu mu bëgg a occuper nga xam dafa bëgg a nekk rek loolu noonu mën naa yokk guerre bi bu fekkente ne Israël tam la muy def ca Gaza bàyyi ko maanaam mën naa indi ñoom ñu dugg ci guerre bi benn bopp yemut ci loolu mu ñëwaat ci beneen point mooy ni américain yi yow yaay masul yow la ñuy teg comme masuliyatu xarb bi yow la léegi maa ngi lay wax ne xarb bi nag yow nekkul lu gën ci yow ndax bu ñu fàtte ne Amérique daanaka sarxul awsat boobu dafa bari ay base militaire am na Irak am na Syrie am na Arabie Saoudi ak yeneen dëkk ay Qatar ak réew naar yu yëpp moom doy na waar léegi mu ne ko nag mu xamal ko ne ko nag yow Amérique sa intérêt dëgg
mooy nga fexe guerre bi taxaw ndax guerre bu fekkente ne taxawut yow musiba mi ci yow lay commencé daal di koy xamal ni ko yow maam sa port d'avion bi nga xamante ni moom nga teg am na lu mu junj mooy ku ne xam na ñi ngi wax naan Hezbollah li ñuy wax almanzuma ad difaa al jawiya mooy yi nga xamee ay day ci wàllum loo sànni tiim ko da koy mën a ay antimissile laa ko mën a tudd rek ci lu gën a gaaw Russie wala Wagner am na ay collaboration war na ko jox mu ne ko sa asatir yooyu noonu maanaam sa yooyu nga fa teg am na lu ñu ko waajal loolu junj la ndax dafa bokk ci plan de guerre stratégie de guerre mooy doo leeral li nga yor dëgg parce que su ko waxoon rek loolu day indiwaat beneen mbir loolu tax li ngay déggee ci mu ni loolu noonu nga teg ca bax ñu joxeeti ci kii bi maanaam sa port d'avion yooyu nga teg foofu noonu tiitaluñu ndax am na lu ñu ko waajal kon loolu da nga digg junj boobu kon li ñuy wax nag junj doy na borom xel am na lu ñu préparé beneen baat tam ba léegi da koo jëmal ci Amérique mu ne ko yow dafa war ci yow nga taxawal guerre bi dafa war ci yow loolu lu mënul ñàkk lay doon guerre bi taxaw loolu la ko mënul ñàkk nga taxawal guerre bi ndax bu taxawut mboolem kuréel yi daal di commencé naa tudd ñi nekk Yaman ñi nekk Iraq ak kuréel yooyu nga xam ne mooy ñi wooye ay misiliyaat yi rek danañ dugg ci guerre bi te buñ ci duggee dana metti lool kon am na beneen moom li ñuy wax contre bu mu def ko ne xam ne ñoom dañ leen a jëme ay menace boobu wëlbati ko waa ne jëmalaat ko ci ñoom te jëmale gi mu ko jëmalaat ci ñoom itam effectivement ñoom lu ñu bàyyi xel la ndax boo seetaanee boo xoolee nii rek gis naa léegi waa Maison Balance bind ay benn communiqué boo xam ne li ñu ci wax mooy Hezbollah warul dugg ci guerre bi amul droit dugg ci waaw Antoine Blinken moom wax na ne itam duñ nangu beneen kuréel di exploiter li nga xam ne mooy xew ci diggante Israël ak Hamas beneen beet tam ku ne xam na ni waa Lubnaan googu moom muy Liban gee mu nekk ñoom dañoom situation bu ñu nekk mooy situation économique boo xam ne dafa xaw a daanu ñoom seen dëkk bi wax dëgg yàlla te dañu ay guerre léegi ñoom ñëpp ñi ngi tiit lool ngir ñu bañ a dugg ci guerre ndax guerre dafa nekk lu compliqué buñ ci duggee ñoom dina indi problème bu mag a mag léegi daal na seen xel ni duñ dugg ci guerre bi ci ay conditions waaye mën nañ cee dugg waaye man su ma jàngatee wax jëpp dëgg daal ñoom li ñu gën a favoriser mooy jàmm li ko waral nag bokk na ci mooy protéger waa Lubnaan ci côté waaye tam xam ne buñ ci duggee tam Iran mën na ci dugg te fii mën naa gën a doy waar waaye nag seenu ñàkk ci dugg moom mi ngi aju ci ñaari condition yi mooy Israël ab taxawaayam ci seen frontières yi mooy seen frontières yi am na fu ñuy xëccoo mu xoolaat ko bu baax te bañ a defati benn dégâts foofu benn baat tam mu arrêté guerre bi su arrêté wul guerre bi ci Gaza ba pare continuer di bombarder seen frontières yi bu boobaa Hezbollah moom day dugg mubasharatan condition yooyu moom wax na ko mu leer nañ waaw yaakaar naa maa ngi jégalu bu baax lii ab tënk la rek ci li nga xamante mooy discours bi ndax ma ngi ko diglu woon bi may ñëw ci yoon bi lu ci bëree bëri sax xaw naa koo fàtte maa ngi ciy jégalu bu baax a baax amoon naa yéene gën cee yaatal sax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. am na loo xam ci discours nag moom maanaam communication la daal daanaka jarul dugg sax waaye am na ci point bu mu laal sax mooy Israël ndamu gi muy ndamu ci àdduna bi nii moom dafa am doole ba am yenn dëkk yoo xam ne sax ci dëkki arab yi fu mel ne Maroc am ak moom ay alaaxa yoo xam ne àgg na ci sax ñu jàppalante ci wàllum défense ba ak yeneen ngir wane dafa am doole dëkk bi nangam mu wax leen ni yéen seen dëkk bi moom daanaka maanaam moo gën a yaraax sax kërug jargooñ nga xam ne moom yaraxaay boo ko tax fees na ko ak maanaam beneen baat tam critiqué na pouvoir Netanyahu daal ni mooy bu gën a maanaam doye di mooy ci histoire Israël moo ci gën a yées waaw loolu tam amaana leen lu muy jur xam naa boobu moom point boobu ñëwuma ci woon
yu mel noonu dugg na ci baax loolu tam dana amaat yeneen yu muy jur yu bare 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 te discours bi day continuer di def ay réaction yu bare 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 bari ndax dafa am yu mu tudd yoo xam ne leeralu ko ndax nee na maanaam mënuñoo gañe Hamas loolu nag xam nga Hamas bu fekkente ne dafa wax ne mënuñu ko gañe loolu am na lu mu ci jublu nee naa tam Hamas dina gañe loolu tam am na lu mu ci jublu yooyu noonu yëpp nag yoo xamante ni ñi nga xamante ne dañuy nekk ci wàllum maanaam xubara askari yu yooyu dinañ étudier maanaam équation yooyu ba mën ci indi ay réponse parce que yooyu da koo tënk te wax yu dansé la yoo xam ne yu garaaw la maa ngi jégalu asalaamaaleykum. waaw kay sëriñ bi am na solo lool wax nga dëgg dafa amaat yu ci am mooy comme yooyu nga junj xam nga discours dafa nekk loo xam ne lu am solo la ndax yu baree bare dañ ko ci bàyyi xel te junj yi ngay junj ñoom dañ ciy dugg di ko xalaat ak di ci waxtaan mën nañ cee def ay séminaire ay lu mat semaine ngir di jàngat discours bi ak fu mu toll waaw ak lan mooy dëgg-dëgg wax ji moo tax kii wax dafa am yenn saa yi lan mooy doon objectif am dëgg maanaam boo tënkee wax ji yëpp am na yoo xam da ko wax ngir leeral ko àdduna bi wax taxawaayu Palestine lii li ko waral ak li ko jur waaye am na ci loo xam ne tam daf koo leeral àdduna bi wax Israël tooñ gi mu dëkkee am na ci loo xam ne tam day wax taxawaayam dëgg mooy moom guerre bi moom ñoom pare wuñ pour guerre dëgg maanaam bu ma doon wax fikraam bi mooy li leen gën a yitteel nag mooy li xew Gaza nu mu taxawee loolu moom lu ko yitteel la lool sax lu ko yitteel la lool waaye nag su demee ba mënta ñàkk itam moo tax mu comme ni nga wax noonu rek mu dànkaafu Amérique wax ko ni ko kat yëf yi kër bu dëkkut ñun am nañ mën nañ leneen même position boobu sax daanaka moom la Iran amee ndax boo xoolee Arabie Saoudi ak Iran léegi ñu ngi commencé amaat jàmm ba yaakaar naa seen alaaxa diplomatie sax ñu ngi commencé waat di dox ndànk ba pare Iran ci jëmum képp koo xamante ni taxaw nga pour dagg say alaaxa Israël rek daanaka ci arab yi moom nee naa la ahlan wa sahlan te gis nga bi nga xamante ni ñoom amoon nañu yéene pour yeesal seen alaaxa ak Israël ñoom Saoudia dañ ci mujj génnaat ndax bi Gaza amee te loolu lu Iran taamu la lu Iran bëgg la lool te loolu dina gën a defar digganteem ak ki nga xamante ni mooy Saoudia beneen baatam mooy géopolitique bi nga xamante ni moo nekk ci àdduna bi dafa amaat beneen mbir buy bëgg a xew mooy xam naa loolu day gudd sax mooy Russie ak Chine ak Inde réew yi nga xam ne dañuy bokk nañ ci beneen xaaj bi nga xam ñoom maanaam mën naan dañuy contre Amérique ak occidentaux yi nga xam ne seen kuréel boobu ñu tuddee BRICS ñoom dañoo bëggaat beneen comme Nations Unies nii maanaam mi ngi ci boo moytu daal bu waajut bu defaraatu boppam dëgg-dëgg ak Amérique dinañ daanu ci kanam ndax ñoom li ñuy xeex mooy Nations Unies nee nañ mbootaay la goo xam ne maanduwut ak dollar ak économie mondiale bi ni mu taxawee ak Amérique ni mu ci dundee ak yeneen ba ci yeneen réew ñu ngi ci yow gis nga BRICS boobu nga xam ne yaakaar naa Iran woo nañ ko ci am na réew bu ñu woo ci Afrique yaakaar naa réew yi dugg yaakaar naa ci janvier bi ñu jëm nii ci lañ leen di proclamer officiellement ni ñoom bokk nañ ci BRICS te ñoom daanaka de concurrence lañ ak duwal yi nga xamante mooy duwal xarbi moo tax géopolitique mondiale bi àdduna bi dafa nekk loo xam ne lu joué la ci itam ci guerre bi moo tax Amérique fi ne nii bokk na ci li nga xamante ne moom bëggut guerre mooy lu mel noonu fi ne bu duggee ci guerre rek mën naa am jafe-jafe boo xam ne dina ko gaar ndax dafa nekk ci rawante te ku ñuy wax ku nekk ci rawante nag moom da ngay waajal sa bopp waaw xëy na dina dakk ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ndam julli ñi rek position boobu moom la Iran boo gisee yeneen troupe yi nga xam dañuy engagé base militaire Amérique yi nekk feneen gis nga bu dakkut mën nañoo jàpp ni mboolem base militaire bu nekk Sharq Awsat boo moytu dina raaf wala dina am jafe-jafe yu bare moo tax instant yi ñu toll nii ci kanam gëm naa ni te mi ngi am sax Amérique day teg pression Israël forcément pour que mu téye guerre bi li tax itam bokk na ci li tax Hezbollah ak kuréel yu bare bëgguñu dugg ci guerre bi dafa am yeneen lu ñuy wàcc yoo xam ne ñoom gëm nañ ko mooy gëm nañ ni Palestine dañu ko libéré complètement léegi wàccaay yu ñu toll nag mooy ci wutum gànnaay li ñu am ñi ngi ci nekk yeneen wàccaay yu bare yoo xam ne
ñoom li ñu bëgg rek wala li ñu waaj mooy su fekkente dugg nañ ci guerre mu jeexandoo benn yoon waaye bëgguñu guerre boo xamante ni ñoom dañ ci am ay perte yu bari ñi am ci perte yu bari déedéet li ñuy wax xarbul faasila lañ bëgg waaw léegi xarbu faasila nag moom da nga koy waajal nga ne boo ñëwee rek mu jeex ak koo leen mën di jàppale mu jeex loolu nag Iran moom yàgg na koo togg ay ati at yàgg na koo togg ay ati at mais nag américain yi dafa am stratégie bu muy jëfandikoo ci ñoom mooy dafa gëmal ni kat Iran mii dafa bëgg a nekk seen buur yéen waa Sarqal Awsat ndax misiliyaat yi mu yor fii yow Arabie Saoudi Iran mi ngi la tiim yow nangam Irak mi ngi sa wet yow nangam bu ko defee man maa ngi nii bàyyi ma def fi base militaire pour bu la songee ma mën a dal ci kawam yow amoo doole waaw yu mel noonu mu gëm loolu léegi loolu problème lan parce que mi ngi commencé